assalamu alaykum cher abonné assalamu alaykum aduna wërgal képp kenn ku ci ne fekk nañ la fa nga nekk ñu ne la jépp loxo ñuy la nañu nuyo bur delu di leen sargal nañu sargalé bur di leen jox seen wàccu way ak seen yéeg way ci heure bu neex waxtu woné di ñaan yàlla suñu vidéo yi ñi def ni yàlla na leen fekk ci jàmm ak salaam ñun ñi koy def itam yàlla may ñu doole ak kàttan buñ ko mën a defee saa su ne ak waxtu wu ne di leen bégal lépp lu ñuy fii def mu neex leen yéen itamit ngeen gis si seen bopp bu baax a baax ñun itam ñu gis si suñu bopp bu baax a baax yal na yàlla nangu ñaan yëpp ci barke Nabi Moustapha mbokk yi tey dañ leen fii indil citronade muy jus de limon lañ leen fi indil muy limonade fait maison lañ leen indil tey ci biir cuisine Katisa pour réaliser nak suñu limonade fait maison dinañu soxla suñu sucre dinañu soxla suñu 4 citrons bu ñu jël dinañu soxla tamit suñu tuuti naana menthe bu ñu fi teg nii léegi nag ñu jàll au réalisation vite fait sans trop tard gis ngeen ñu ngi génnee suñu geste de citron yi booy génnee nag geste de citron yi da ngay def nank pour moytu chair bu weex bi am ci lu verte rek nga soxla solo geste bi ngay génnee parce que bu ci chair bi àndee bu weex bi day tax sa citronade xaw a amer da koy xaw a wexal léegi yow booy génne da ngay def piano di génnee solo geste bi rek nga soxla te bu ci boole pot bu weex bi mi ngi nii noonu la ñu koy defee nii di génnee geste bi piano nank geste de citron bi ñu gratté léegi dañ koy ñëw def ndox jël suñu 1,50 litre ndox bi ñu jël propre 1,50 litre ndox la ñu préparé pour jus bi léegi dañ ciy jël tuuti ndox yu simila ñu sorti tuuti nii suñu geste de citron tuuti ndox rek pour yóbbu ko au feu pour mën a incorporer geste de citron bi ak sucre bi ndax mu dugg ko bu baax léegi loolu ku ko bëggul tamit def ko ci taal bi ñàngul mën nga jël sa geste de citron yi jaxase ko ak sucre ba mu jaxasoo soo ko yëngalee ba mu jaxasoo nga dugal ko la veille au frigo nga denc jël papier filmé ko denc ko sa frigo ba ci la veille nga soog a jël sa citronade bi sa jus de citron bi nga xamee moom nga génne ci citron bi boole ko ak geste de citron yi léegi suñu sucre a ngi nii sucre bi ngay jël parce que ñun dañoo bëgg mu am tamit goût menthe bi te lii lépp dañ ko ciy boole ak menthe bi moo tax gis ngeen léegi suñu geste de citron suñu ndox tuuti moom la ñu boole dañ koy yóbbu au feu en attendant ñu jël teg ci gaz bi ñu lañ koy remuer rek sucre bi ndox mi ak geste de citron yi ñu lañ koy remuer ñu bàyyi ko tuuti mu jóg jël suñu limon yi ni ngeen koy gisee nii ñu dag ko au milieu pour mën a génnee jus bi ci nekk nii lañ koy defee suñu paree yóbbu ko ci machine bi mu génneel ñu ko nii rek la léegi dañuy jël lii yóbbu ko ci machine bi mu génneel ñu jus bi en attendant suñu lee def ñu teg ko ci gaz bi mu dem ba jóg tuuti rek ñu def ci suñu naana menthe bàyyi ko tuuti au repos après ñu dem gis ngeen ni muy baxee nii geste de citron bi ak sucre bi ni muy baxee duñ ko bàyyi nag mu ñor ba caramélisé wu déedéet nii bàyyi baax na nii dañuy fay suñu gaz nii baax na nii ni ñu ko amee nii baax na nii ndax duñ ko ci boo bàyyee tuuti rek day caramélisé wu te jaru ko nii rek lañ ko bëggee wër léegi dañuy jël suñu naana bu ñu raxas ba mu set raxas nañ suñu naana ba mu set ñu sotti ko ci nii gis ngeen ñu bàyyi ko ci nii nag naana bi mën koo dugg ñu tëj tuuti bàyyi ko ci nii rek lañ koy defee léegi ñu incorporé naana bi ci biir bu baax a baax baax mu dugg ko lii rek la ñu bàyyi ko ci nii nag voilà mi ngi xeeñ nag neex ba bëgg di macha allah mi ngi neex yéen a ngi gis nii macha allah mi ngi neex dañ koy ubbi rap rek bàyyi ko ci en attendant ñu génnee suñu jus bi fee
ngeen gis ndox mi ci génn, gis ngeen nu muy demee ndax ndox mi ni mu ci génn nii noonu la ñuy continuer ainsi de suite ba pare yii yëpp nii rek la gis ngeen. Li génn ci kii bi jarul sax nga koy seggaat ndax li ciy génn yëpp fii lay des. Yow da ngay segg rek affaire bi di génn nii normal, teg sa bol fii muy génn normal sa kii. Léegi am nañ suñu citron comme il faut, léegi dañuy xaar jël suñu mélange bay incorporer ko ci, jaxase ko ba mu baax, mokkagaas boo xam ne fóot ko ba mu set. Voilà nga def ko fi, teg ko ci tamis bi, tamiser ko avec, comme ça dara du ci génn, dara du ci des. Lii desoon ci naana bi ñuy génn mooy lii, te nga xam ne moo ci nekk nii yu ñuul yooyu yëppay dañ ci kàttanu yàlla. Léegi ñu jël suñu limon bi nga xam ne citron bi nga xam ne moom la ñu génne woon mi ngi nii, lu tee ñu seggaat ko gaa set na sax mais dañ koy gën a seggaat. Mi ngi nii lii lañ ciy am, gis nga setoon na mais dañ koy gën a seggaat rek. Voilà lu ciy yàq dara nga jël sa ndox continuer 1 litre ndox mi ñu yoroon rek, ndax 1 litre 50 ndox mi gis nga dafa ciy def mu gën a set rek pour tamiser waat lii. Nii rek la du ko yàq. Voilà suñu citron nag pare na. Sucre ñamaat sucre bi rek sàppali ndax sucreoon nañu nag kii bi jus d'orange jus bi ñu koy doon defee ba ñu defaree jus bi du ko togg ci taal bi sucreoon nañ ko. Léegi il faut 1 litre 50 ndox mi jeex ci nu mu gën a liquide gën a neex tàngaay la ñu nekk. Voilà benn bouteille 1 litre 50 ndox kese la ñu jël mi ngi nii suñu citronade pare na. Macha allah macha allah suñu citronade pare na nii rek la ñu koy defee. Ah yéen lii neexul oh xool leen lii ci citronade neex oyof saf naana macha allah xool leen lii bu jaree yokkaat tuuti sukar nga yokkaat tuuti sa sukar rek comme nii mu gën a saf ndax tàngaay la ñu nekk nag muy saf sukar du ko yàq. Voilà mi ngi nii pare na nii rek la yomb na comme bonjour moom pare na pare na neex na xool ngeen macha allah. Ñu nag sotti ko ci bouteille seddal ko bàyyi ko mu sedd ba ci kanam ñu jàll wone ko nag ci biir cuisine kati saa. Voilà léegi suñu jus de citronade da nga ni pay na gis ngeen ko nii ni mu oyofee neex. Léegi dañ koy jël dugal ko au frais pendant 2 heures de temps après ñu génn andi ko ñëw servir ko ci biir cuisine kati saa. Voilà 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 cher abonné de cuisine Katissa fatabarfukal machallah suñu citronade pare na suñu citronade maison mi ngi nii pare na jaar yoon neex machallah tellement tellement rafraîchissant oh suñu jus pare na ci biir cuisine Katissa tay mbokk yi lii la ngeen andir ci biir cuisine Katissa tay citronade la ngeen andil machallah neex na jaar na yoon gis ngeen nii suñu jus mi ngi nii ñu leen ñuy wan machallah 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 ci biir cuisine Katissa tay citronade muy limonade cher abonné tay lii la ngeen andiloon ci biir cuisine Katissa suñu citronade bu neex bu mucc ayib bi. On vous donne rendez-vous à la prochaine avec de nouvelles tutos. N'hésitez pas à liker et à nous laisser des commentaires si une fois que nos vidéos vous ont plu. Alors à la prochaine, on se dit à la prochaine, ciao ciao, bye bye. Avec de nouvelles vidéos encore sur Biir Cuisine Katissa. Merci, merci, à la prochaine.